Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. waaw ceeb boobu nag mënuma wax ni ceeb bu normal la wala ci ni ma ko gisee ni ma xamee ceeb boobu normalul bu normaloon du mel noonu mu mel mais mënuma leen nag plastique la wala goudron la wala lii la wala laa en tout cas daal ki nga xam ne moom lañ wane ci réseaux sociaux yi ci internet bi wane nañ ni am na chinois bu doon defar ay grains de riz d'ailleurs grains plastique yu niroog ceeb grains plastique yooyu nag bañ ko dalee wax yàgg na ñu jekki-jekki nag ñu ni far na agsi parce que bañ ko waxee léegi am na ay weer léegi nag comme duñ ko def rek mu daal di agsi quelques mois après mu soog a agsi ci Afrique ñu naan mu ngi feeñ fii mu nga feeñ fële bañ ni sax am na lu feeñ Gambie am na lu feeñ Sénégal doo mën ludul ni mën naa nekk parce que comme ni ñu koy waxee rek tubaab nee na y a jamais fumée sans feu et que loolu laa doon bañ loolu laa doon xeex Senghor xam ni ceeb ni ko Senghor fi mu ko tegoon musul nangu ceeb yegg 100 francs mais Abdou Diouf dafa bañ na ko ba créé woon sax benn caisse de péréquation et de stabilisation des prix pour que ci ceeb bi serré ku booy importé marchandise boo mën dee importé ñu am lu ñu fay jël di ko dugal ci caisse googu jamono yooyu sax bu ngeen ko fàttalikoo en 93 Abdoulaye Wade mi ngi doon wax naan ceeb bi buñ ko joxee réew mën na ko yóbbu 50 francs te boobu ceeb baa nga woon 100 francs boobu yëpp bëggoon na moom it nit ñi fal ko ndax loolu parce que Sénégal fi ñu teg ceeb boo dafa garaaw Macky Sall mi même bi muy def campagne saako ceeb la yoroon di war a gëm donc loo diggee ci ceeb rek nit ñi dañ koy daal di gëm mais ñi ci nekkoon doon liggéey comme ñun nekkoon ay quotataires joxuñ ñu quota yi ay organisation syndicale la ko ab du fi joxoon quota yooyu nag bañ ca pare ñu jël ubbi marché bi ñu jàkka jàngi noonu ku mën na not waaw ñun ñoo doon ay quotataires am au moyen surface financière am banque am xam-xamu liggéey bi waaw bu ñu libéraliser du ñu jox agrément yi nit ñi yéen kat comme ay quotataire ngeen noonu màgg ngeen léegi marché bi ubbeeku na yéen la ñuy agréé ngeen dem mais su ngeen indee ceeb bi ni ngeen koy indee léegi def leen ko seen marque muy seen label saaku bi su ngeen ko indee bu amee problème yéen la ñuy poursuivre xam nga kon organisation day daal di am te it il faut ngeen accompagner production locale bi nangam. ba tey defuñu ko woon te ba léegi defuñu ko man li ma doon wax ca njalbeen ga nii dañ ko war a defar organiser ko noo xam ni dañuy responsabiliser ki nga xam ne mooy indi ceeb bi nee naa la chinois sax bu ko neexee mën naa indi ceeb Sénégal tey chinois soviétique asiatique n'importe qui mën na indi bateau wàcce ko fi Sénégal les conditions sont réunies pour loolu mën a am est-ce que loolu yoon la un étranger boo xam ne xamoo fu mu jógee mën na indi bateau wàcce ko fi même man empoisonné réew mi en un mois ñëpp de oui bien sûr te man loolu xam naa ko parce que xam naa danger wu ceeb doo def ci secteur 40 ans mel ni ku ci deful ku ci xamul dara ñeneen ñi nga gis ñu cëppi ñëpp xamuñ luy ceeb kañ lañ ci dugg biñ ne libéraliser na jàkk jàngi noonu ma ko mën a nodd laisser aller boobu moo indi problème yi ñu nekkee bu fekkoon laisser aller amul xam nga ni man en tant que connaisseur du ma dem di jënd ceeb bon di ko indi Sénégal xam naa conséquences yi xam naa gravité bi mais ku xamul nag xamul booy jox da ngay jox ku xam mais boo jox ku xamul lu la dal yow xanaa doo feebar dem di seeti ku xamul dara di ko jox sa yaram doo jël aussi xiif ba tax ngay dem di lekk loo xamul lu mu doon boo ko def léegi nga am problème donc yow loolu am na loola concerné yow en tant que consommateur boo demee ci marché bi di jënd war kaa mën a xool sa kam lay kattan lu rafet loo xam ne lii kat par rapport ak yi ma gis bii ma ci gënal nga jël loolu mais quant à xam ndax ceeb lii ñëw noonu war nañ ko mën a lekk waruñu ko mën a lekk du ci yow du yow yaa war a xool loolu du sa xam-xam ñooñu niñ ko dénk mooy état ceeb c'est-à-dire dafa dul neex a joxe nu mu war a mel loolu nga togg boo ko toggee ba mu wan la du bokkul ak la mu daan wan nga ne ceeb bi rax na dara comme par exemple ni muy collé comme ni muy xeeñee comme ni muy amee ay jafe-jafe yoo xam ne bokkul ak yam daan am maanaam bu changé daal mais loolu nag bala nga koy xam day fekk bay wey mbuus mais man mënuma leen ni nii la mel wala naa la mel man daal si cause la boo xam ne am na ñun ñëpp ñu ngi naan bu amee mbaa duñu rey bu amee nangam waa léegi ñun te ñu waroon a mën a protéger ba loolu yëpp duñ ci fekk
parce que dañoo organiser wul dañoo def no anarchie boo xam ne moo tax li yëpp di ñëw mais su fekkoon nañu ko organiser ba lépp jaar yoon comme ni mu la ko waxee téléphone bi ni ñu ko defee ba mu jaar yoon te téléphone rek la amul benn risque waaw pourquoi mënuñu li ñuy lekk suñu biir ñu organiser ko ba mu jaar foo xam ne am benn risque. xam nga moom li muy wax sax ni ma ko waroon wax en tant que président des consommateurs moo waroon di poser bu ñu waxee ne am na mu bu ñu nee amul mu ni am na pour mën a am lu leer waaye bu fekkee moom mooy njëkk ni amul man xamatuma ci dara moom yaakaar naa ni xaj na boog dafay protéger ñeneen ñu dul consommateur yi parce que kuy ko protéger consommateur da ngay xool liy protéger consommateur mooy fexe ba affaire bi du ko jege sax bu ñu nee am na mu ni wóorul dañ ko xoolaat. mais non c'est-à-dire bu ci xamee dara it comportement bi ni mu taxawee dama bëggoon mu taxawee nu gën a responsable noonu maanaam woo taxaw ci côté consommateur yi bu état ne amul wala ma ñëw ni amul en tant que commerçant mu ne non bu amuloon kenn du ko wax y a jamais fumée sans feu nañ ko xoolaat. dama lay wax ñoom ñu ngi wax ay affaire gomme te xamuñ sax luy gomme amidon ceeb bu bees bu ñu soog a récolté lay dal mais gis nga boo amee 1 2 3 mois mu commencé wow boo amee 1 an waxaale wuñ ko te ceeb Sénégal bëgguñ ceeb bu gomme ceeb bu bees ñun bu ñuy importé dañuy wax ancienne récolte parce que boo indee nouvelle récolte boo ñëwee day collé te bu jigéen ñi bëgguñ ceeb buy collé dañ di sonal xam na ñu koy dindee col bi du dara boo tayee ba ceeb bi saas ba mu suus nga cabatat ko rek col bi dañ na kon du col bu méchant mais col bu mel ni bal nag man nga naan ma colu amidon la man vraiment du ma mën a bali confirmer loolu. état moo war a communiquer ne ceeb bi kat comme ñu ngi ciy wax ay plastique war nañoo xoolaat suñu organisation war nañoo xoolaat suñu protection mais bu ko deful man lu ma koy defee état moo war ne man kat maa ubbi woon marché bi pour yombal waaye am na lu ci rax la Moustapha Tall waxoon nañu organiser marché bi kon jot na pour ñu organiser ko. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.